ma bamtuwaat ko ay leeral yu ñu jëlee ci téere bi di ko jëmee ci neenu mbokk mi yàlla ci alquran bi mu ñu digalee koor ci baqara ci aaya téeméer ak juróom-ñetti fukk ak ñett yàlla bokk na ci lam ñu wax def ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar comme yow da ngaa weddi sunna waaye leer na ci sunna ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom jigéen ñi bi ñu gisaan ba rek daawuñu julli daawuñu woor waaye damay ñëw ak yow ci alquran rek ci téere bi laay delloo ak yow kon tey yow méthode bi ngay utiliser alquran méthode boobu laay ñëw ak yow tontu la ay tontu yu leer dinaa la indil ñaari aaya ci alquran suñu borom di lëkkale lor ak feebar loolu nga jàng suñu borom naan fa man kaana minkum maridan aw bihi adan min ra'sihi ñaar ñooñu fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fay la alhamdu naka noonu boo demee ci suuratu nisaa di nga fekk suñu borom di fa lëkkale loru ak feebar moom nga jàng wala junaha alaykum in kaana bikum adan min matarin aw kuntum marda kon al ada juz'un min al mat moo waral fan yooyu mërëg ga dal la ñu teggil la koor ga day dugg ci fa iddatun min ayamin uxara moo tax bëri waan nag jigéen juy gis mbaax yow mi koy woorloo mënu ko boole woor ndax ku nekk ak nam lay ñëwee al adan juz'un min al marad fay la alhamdu kon yow man su ma lay tontu yow Mbàkke saa yu ma lay tontu yàgg naa la tontu nag wante musuma la tontu génn alquran ba ci sama chaîne TikTok bii nii am na fu ma lay tontu ci sa affaire yi biral ak yeelu boobu mbokk yi maa ngi leen di ñaan ngeen wàcc ba gis ko musuma ko tontu te génnuma alquran ndax sunna musul tàqalikoo ak alquran yaay am dégg wala nga ñàkk dégg mais sunna musul tàqalikoo ak alquran dafa am ay ayaat yoo xamante ni foofu nga taawil ko mënta ñàkk léegi ulama yi nga xamante ni ñooy salaf ñoom dañoo amoon maanu gu toy ni lépp lu laaj taawil ci alquran balaa ñu si tabbal seen xalaat dañuy dem xool li ci ki yàlla yónni woon wax buñ ko ci gisee yam ca loolu suñ ko gisul soog a taawil ci seen dégg te loolu dañ koo teg ci ndigalu yàlla ci alquranul karim yàlla moo wax ci suratu tawba ci aaya 122 yàlla jàngale na ci aaya bii ne am na ñoo xamante ni moo leen déggaloo diine ba pare chargé leen mission kon Malik Shafii ñi ko jiituwoon ñu taalif ci diine yëpp seen ak dégg gi ñu jëlee ci seen ak farlu ci jàng diine ba yàlla boole leen si fuqaha yi ci leen sukkandiku di jëlee ci alquran loo xamante ne lépp lu leer la loo xamante ne saraaxal la ñu indil la ko lépp loo xamante ni dégg nga dafa nekk loo xam ne dafa laaj taawil ñu dem déglu la ca yonent bi wax ñu indil la ko suñ ci gisul la ca yonent bi taawil ñu soog a indi seen ak taawil loolu moo waral madahib mooy li yundiru qawmahu ida raja'u ilayhim kenn ku nekk demaaleeg la nga jàng demaaleeg la nga dégg waaye ñoom mosuñoo indi virgule ci seen xalaat ci diine ji mosuñoo sosal yàlla seen téere yi génnul alquran génnul sunna te yaa ngi dëkk ci di leen sosal di leen sosal ñaareel bi yow nga ne ci alquran kese ngay yem te loolu du dëgg yaa ngi tuumaal ña taalifoon téere te ñooñu lañ taalif yëpp li waral taalif ga mooy moyen de communication la ñoom yàlla daa dogal tombé wuñ ak enregistrement tombé wuñ ak vidéo li ñu mënoon def mooy bind yow maktab ak majallaat yi ngay jamee ñooñ sunna li nga def si vidéo li nga def si ay enregistrement def ko ci ay vidéo yaakaar naa ku ko doon yëpp ci camion di nga am ay toni ton gën a xorom yow sa vidéo yëpp da nga ko mémoriser 1 2 ba xaw ma ñaata benn bu nekk nga adressé ko comme fëres comme ni gars yi daan bindee seen téere yi rek yow noonu ngay defee say vidéo yi te li ñu ci jublu yëpp mooy taawil fexe ba taawil fi ñaari rakk ci sa dégg bopp loo xam ne jëlee woo ko fenn lu la saf nga taalif da ngay fekk loo xam ne yàlla wax ne ko saraxata fekk aaya bu mel ni wasaariqu wasaariqatu faqta'u aydiyahuma nga ne ko fa ñukk mu nekk lu leer loo xamante ni amul taawil amul dara nga ne ko fa ñukk di ñu emmerder ay yadaak lu ne nga dugg ci mel ni yow yàlla dalay ilham wala yàlla dalaa yónni man daal ñaar moo nekk ci yow ñaar benn da nga sànku nga réer di réeralaate wala réeroo waaye am na si mission boo nekk parce que sa caaxaan gi ëpp na trop sëñ bi yow yaa ngi ñuy taalifal ay vidéo di ñu delloo balaa may dee mu ne loolu waxoon naa ci atum nangam yow kay su fekkoonte ne alquran comme yow ni nga koy waxee lépp a leer yow loo ciy sonn di ñu indi ay vidéo di ñu delloo si ay vidéo numéro sangam leeraloon naa fa sangam wala yow la yàlla yónni woon ci ñun moo tax man daal yow caaxaan gi nga nekkee daal jaaxal na yow daal yow sañ ngaa def say vidéo ngir jéem ñoo taawilal alquran ci sa dégg bopp fi ñu fi imposé ay ñaari rakk di wax lu la saf te ku fi yëkkati téere nga ne tegal te ñooñ taalif yooyu ngay wax seen ragal yàlla yeggoon na ci mosuñoo ñemee dugal benn virgule ci diina ji teg ko seen xalaat ci seen bànneexu bakkan ak loolu sax suñ ko defoon ban intérêt lañ ci am ñoom moo tax ku mel ni Malik daan na wax ne lépp lu ma leen jàngal saa bu ngeen gisee lu gën a wér loolu teg leen ko dem jëli loolu kon ñun mosuñoo sellal seen nafs ku mel ni Abu Hanifa daan na wax ne bu yàlla waxee topp dégg bu yonent bi waxee topp dégg bu keneen waxee góor la ñuy góor nga xam ne ñooñu mosuñoo wax seen i wax waxu yàlla moo leen ñor ak waxu yonent bi yàlla yënk ko wal leen dégg ñu koy def ànd ak di ngantalu di lenkalu ko si suñu borom beneen bi yow ñooñu ngay tuumaal koo ci jël ci ñoom jàmmaarloo na ak buur sacrifier boppam sacrifier njabootam ngir diinay l'islam te yow fii nga fi woote woon ak ngëm-ngëm ñu sëkkatal ërtal la nga weddi sa bopp digg bëccëgu ndar kàmb ba pare yow nga dëkk di tuumaal ay gor beneen bi may tëjee mooy ñi nga tuumaal ñëpp ne si réer lañ nekkoon yow yaa nekk si njub xam nga ka moo lay weddi alquran moo lay weddi suñu borom moo lay weddi ndax ñooñu ñi ma ko waxee woon sànq ay mujaahid lañ lu nekk daj nañ ko ci diina ji ba ñooñu suñu nekkul mujaahid su la neexee nga ne mujaahid amul te buur bu toll ni suñu borom di wax di weddi boppam te yàlla moo ne walladina jaahadu fii naa lanahdiyannahum subulana
kon ñooñu yàlla du leen sànk ndax bu leen sànkee weddi bopp bu leen sànkee alquran du wér kon xoolaatal sa bopp da nga wàccee say kiddi da nga xam ne da ngay jaxase di jaawale di def lu la saf su fekkente ne ñooñu dañoo nekk ci réer xanaa kon alquran moo wératul fay laa xam ne kon xoolaatal sa bopp su fekkee ñi dañoo nekk ci réer kon yow tuumaal nga yàlla tuumaal nga alquran kon yow xamal na yow saw yoon yi nga fent nii di ko lagar-lagaree ku jàngul ak ku réer rek moo lay topp kon dellu si leen yal na yàlla defal dégg ak topp fa lillahi alhamdu ma waxaat ko saa bu ma lay tontu ci alquran dama ko génn insha allah in uridu illa al islah masratu ma tawfiqi illa billah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh